su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di Lazane-Ba TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala seydina wa mawlana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. jërëjëfe borom Touba barkeb Serigne Saliou Touré. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi diwaanu Thiès mbokki Sénégal mbokki àdduna ñi ngi fii ci jàkkay murit tey di bis bi njëkk ci weeru koor toog ak suñuy kilifa ci njiital Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré ñuy taawub Serigne Saliou Touré te yore liggéey bi mu feggoog magi taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi ñu fi toog fii tey nag am luñ leen fas yéene waxtaane loolu kaddu yoo xamante ni bii mi ngi jóge ci sëriñ bi jëm ci mbokki taalibe yëpp kaddu yooyu yan kaddu la mooy bis bu mag bi nga xam ni moom la ñuy waajal bis bu tedd bi bis bu kawe bi bis bi nga xamante ne bii mooy sagub Thiès di juróom-ñeenti fan ci weeru koor juróom-ñeenti fan ci weeru koor wala dëppoog altine fukki fan ak benn maanaam 11 avril 2022 mooy bis bi nga xamante ne bii Serigne Saliou Touré moom la njëkk a julli ci jàkka ji bi nga xamante ne bii ñëw na fii ci liggéey bi di liggéey boo xamante ne bii Serigne Touba moo ko jox mu ñëw nekkal ko fii ci Thiès ak li wër Thiès ndax kat wax nañu ni ñenn ci mag ñi jóge nañ fi ñëw ci Serigne bi wala ab daayira bu ñëwoon ci Serigne bi bëgg a màggal bis bi nga xamante ne bii ci la gënee jamono waaye Serigne bi xamal leen ni man kat su ma amoon bis bu may màggal juróom-ñeenti fan lay doon ci weeru koor kon te ñu ngi fii ci jàkka ji su ko defee ñun ñëpp ñu maase déglu kaddu yi nga xamante ne bii moo bàyyi ko ci Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Touré jëm ci mbokk yëpp kon Serigne bi bismillah. mbokk yi Serigne bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne bi nee na mi ngi nuyu mboolem waa Thiès gépp di leen nuyu ci turu Serigne Saliou Touré. di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu dugg muy saxru Ramadan ñaan suñu borom may ñu jàmm may ñu war ko ci jàmm mu nangul ñu suñu jaamu mu nangul ñu suñu koor di xamal mboolem jullit yëpp rawatina mboolem mbokki taalibe yi nekk ci biir Thiès di ci woote ci bis bu màgg boobu muy bis bi nga xam ni ci la Serigne Saliou Touré ñëwoon fii ci Thiès ci ndigalal mboolem njabootu Serigne Touba gi di delluwaat nag mooy ki nga xamee ni moo fi nekkal Serigne Touba ci kaw suuf di Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké di xalifab Serigne Touba ci kaw suuf ci ndigalam ak ci ñaanam ci la ñu sukkandikoo def woote bii di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko ci kanamu taalib yëpp gën ko fee yàggal dolli ko ak wér ba naal bii mu naal ci yoonu Xaadimal Mustafa di maamam suñu borom may ko ci lu kawe njortam. bis boobu nag juróom-ñeenti fan la ci weeru koor ñu ciy woo ñëpp fu waay nekk rek bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu tariixa ndax Serigne Saliou Touré jullit yëpp ko bokk kenn ku nekk am nga yéene ci moom yéene ju rafet liggéeyal na lislaam liggéeyal tariixa yëpp moo taxit bàyyiwuñu ci kenn kon bis baa ngi noonu mboolem fu kilifa nekk rek ci Thiès bàyyiwuñu benn këru diine bàyyiwuñu genn kilifa muy Touba muy Tivaouane muy Ndiassane Kaolack bàyyiwuñu fenn képp ku dégg suñu kàddu rek ñu ngi lay woo ci bis boobu ñu ànd liggéeyal ci Serigne Touba delloo ci njukkal
jàmbaaram ji yi nga xam ne amuñu ku dul moom. loolu daal mooy kàddu yi ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kàddu gaa ngi noonu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo kon nag saa soo xamante ne bii digal moom jib na moom ñaar rek moo ci ne topp war a topp sam an wa taa muy dégg ak topp kon na ko ñëpp maa sa waajal waaye ni ko sëriñ bi waxee bàyyiwul genn kër muy Tiwaawan muy Njaasaan muy Cenaba rawatina suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi fii ci biir dëkk bi waa kër Alaaji Xalifa Gay waa kër sëriñ Ahmadou Ndiéguène waa kër Oustaz Jiite ñoom ñëpp sëriñ baa ngi leen di woo ci bis bi bàyyiwuñu kenn mboole seen koo xamante ne bii tamit yaa ngi ci biir dëkk bi te bokk ci kilifa yi nga xamante ne bii tamit suñu borom ñoom la nattoo dénk leen àdduna ñoom kat ñi ngi ci biir ndax mënuñu leen fàtte waaye ñoom ñëpp mi ngi jël seenum nuyoo ak seenum ziar ak seenum woote di ko teg ci loxol gouverneur ak préfet mu yegg ci ñoom ñëpp. mbooleem kër Serigne Touba yi nga xam ne ci biir dëkk ñi ngi ci biir dëkk bi ñi ngi leen di woo ci bis bi di woo seen i jëwrin mbooleem ñi nga xamante ne bii tamit dañ fee nekk te nekkal fi ay kilifa ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo ci bis bi di leen wax ne nag bu ñu xëyee ca bis ba incha allahu mbooleem daara alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te daan taxaw njàngum alxuraan bi dinañ xëy si jàng alxuraan nañ ko daan defee yendoo jàng alxuraan yendoo jàng xasida bu ñu demee ba tàkkusaan buñ julee tàkkusaan ba noppi dem ci fulk bi buñ jàngee fulk bi ba noppi bu dogo jotee nag mbooleem gan yëpp dem ci dal yi ñu waajal ndogu yi ni ñu ko daan defee bu ñu ndogoo ba noppi julli gee naafila daal di ñëw ci tànt bi bu ñu ñëwee ci tànt bi nag foofu la ñuy tàmbalee cérémonie bi su ko defee bu ñu defee cérémonie bi ba noppi nag njàngum xasida bi ci biir loolu mboolem kuréel goo xam ni yaa ngi ci biir dëkk bi mboolem jàngkatu rajas bu nekk ci biir dëkk bi ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo niñ ko daan defee ñu dem ba fajar ñu soog a ñaan ndax ki nga xam ne moom la ñu wooteel bis bi moo ko jar wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di Lazane TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw.